salaamaaleykum daal leen ak jàmm ci Xarala Academy tey ñi ngi ñëw bëgg leen wan boo bëggee créer tutoriel ak du recorder nooy def léegi dañuy ñëw ci fii dugg du recorder fii léegi boo duggee du recorder lii lay indil enregistré léegi fi ngay bës bi nekk ci kaw fii léegi boo bësee comme tey gis nañ suñu application yi benn application boo xamante ni bëgg nañ si def tutoriel comme bii Learn Web Development nga bës application bi nga bëgg defee tutoriel léegi boo duggee si application bi comme nga ni léegi application bi ñu ñëw wan leen tey mooy Learn Web Development Pro application bi njariñam mooy dalay may nga mën a jàng programmation développement web te doo fay dara léegi boo duggee si application bi ñu lay njëkk a wan mooy lii léegi yow bul neex créer compte bul neexee tamit nga bës skip fii ignorer voilà nga ni application bi léegi la moo si nekk comme am na PHP am na MySQL am na CSS am na CS3 voilà comme noonu bu nee ba nga créer benn application di recorder léegi boo paree foofu ba pare mën nga bës fii nga bës touche bu rouge bi nii comme bu carré bi moom mooy arrêter enregistrement bi loolu moo lay wan ni yow enregistré nga ba pare comme boo bëggee def benn tutoriel comme tey looloo nekkoon suñu tutoriel naka ngay defee tutoriel ak du recorder ok merci ba beneen yoon.